Caatu Arlem ak Sniper Caatu Arlem mooy xonq nopp bi soo ko nee mbër du xees mu ne leen barki borom daaru maa leen dàq bëre ñoom ñëpp du ma xeeb doomu aadama du ma xeeb mbër dama koy jox cër bëre ak moom Sniper shooter kuy tirer 300 mètres 2 mètres du la jaaxal wala 1 mètre 50 Caatu Arlem mëb la Caatu Arlem ak Sniper Caatu Arlem ak Sniper cokaasaat na moom Caatu Arlem cokaas na méb na Sniper dellu ginnaaw wala ma ngay demee wet moom Sniper kon ak ñaari tali Grand Dakar bàyyi noonu Sniper lay wuyoo cokaas na Caatu Arlem dëggal na boppam bërekat la damantey baaraam xeex nañu ñoom ñaar Caatu Arlem a ngi gis lépp moytul ma mbër muy gis lépp daw na yooru jàpp na Sniper génnee na ko ngay laa ñoo ngay bëre ñoom ñaar allahu akbar turki jam Caatu Arlem a ngi koy ërtal mu ngi koy sëqatal mu ngi dox ci kawam Sniper dëggal na boppam jiital pied gauche Caatu Arlem jiital pied droit ña ngay leetoo mu ngay mab door na ko gauche droite Sniper Caatu Arlem xeex nañu damante baaraam bàyyante ñoom ñaar fu ñuy mujjee Caatu Arlem delluwaat na ci digg géew ba nee na ko kaay ci digg géew bi ñu bëree ña ngay leetoo waat ñoom ñaar Sniper Caatu Arlem ñoom ba léegi ñu ngay leetoo Caatu Arlem da koy sëqatal Sniper dellu ginnaaw cokaas na ko droite ñoom ñaar ba léegi Caatu Arlem Sniper Caatu Arlem dégg na Sniper rëpp def 3 appuis daal di jogaat door na ko Caatu Arlem jël na ko Sniper téye na ko xëcc na ko Caatu Arlem a ngi door Caatu ngay door Sniper a ngi wut fu mu jàpp su jàppee si boo teene jóg bërekat la mu nga jéem a sulli wax ba attention Caatu Arlem surux nga Sniper jël na ko daanagu ko da koy daan doo ci génn Caatu Arlem doo ci génn lu xew lu xew ku daan lu xew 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 Caatu Arlem daan na Sniper Caatu Arlem daan na Sniper la ilaha illallah musuma gis ni jël bi jëlu jinne la jël bi jëlu jinne la ku daan Bécaye xawma dindil ma lii ku daan xawma la ilaha illallah lu xew lu xew lu xew lu xew Caatu Arlem daan na Sniper Caatu Arlem daan na Sniper la ilaha illallah musuma gis ni jël bi jëlu jinne la jël bi jëlu jinne la ku daan Bécaye xawma dindil ma lii ku daan xawma la ilaha illallah